asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokkum taalibe Cheikh Cissé moo ñëwoon di àndaat ak yéen ci Al Nasiihatu TV seen leçon tay bi nag ñu jëmale ko ci wàllu léegi technique yi nga xam ne moom la nit ñi di def ci WhatsApp nga xam ne mën nga cee tuumal ni tuuma yu rëy ci ko dof sax boo defee mën naa tas sëb sëy tey jii comme tey jii ma créé woon fii gis nga sa maat créé turu xadi wi su fekkente ne daal di dem bu ma neexee ma jëli photo boo xamante ne bu profilam la WhatsApp ma indi ko daal ci créé ngeen gis xam ne mi ngi en ligne ma nekk en ligne nii nga xam ne tey jii lépp man maay bind di wax samay wax comme mu mel ne xadi mi moo ne ma moo tëb rek daal may bind ne ma la ma la waxoon foo ci toll la ma la waxoon foo ci toll gisoo moom moo bind ma ne ko mooy lan mu ne sama bëgg ci yow mu ne ko taluma la so mi ngi mel ne moom xadi moom moo bind man ma tontu léegi nag su ma defee nii ba mu neex ma nga xam ne lu ma neex waxtaan naa ko moom moo xam góor mën na koo def jigéen mën na koo def góor wala moo xam leneen lu ngeen bindante rek ngeen nga bëgg koo tuumaal man nga koo tuumaal ci lu demee nii su fekkee ko dof nag nga envoyé ko daan na ko dégg nga li ma soxna si wax wala dégg nga saa waay lim may bind fan yi yëpp damaa topp wala yu demee noonu ak yeneen xeet yu mën a doon rek léegi nga foto ko nag estati ko wala nga yóbbu ko Facebook ngir yàq deram wala nga envoyé ko say xarit naan gis ngeen diw ni ma sonale ma may bind li te fekk ne dara amu ci yow yaay créé sa yëfi bopp rek ñu bëgg nag yooyu kon nit ñi nañ ci yeewu nga xam ne kon lii léegi doonul ay preuve nit bu la andilee moo xam daa photo sax naan la gis nga bind meeg nangam bu mu tax nga gëm loolu rek nit ñoom dañoo xarañ lu ne la ñuy def kon ku ci jot ñi ngi ñaan nga partage ko fépp xam Facebook wala WhatsApp ngir mu yaatu rek nit ñi xame ci loolu rek leen ci jublu woon jërë ngeen jëf yàlla defal dégg ak topp